waaw tey ci ñoo ngi daje fii nii ci ndigalu monsieur le maire Malick Fall pour joxe ay fournitures scolaires yoo xamante ne ni dañ koo jagleel école yi nekk ci commune bi yëpp. École élémentaire yi ñu nekk fanweer ak juróom-benn mais aussi école préscolaire yi ñu boole ci aussi daara yi parce que ñun dañoo jàpp ne am njàng moom école kenn ku nekk am na sañ-sañu yóbbu sa doom fu la neex. kii sañ na koo yóbbu ci école française kii sañ naa yóbbu ci école arabe kii tamitam sañ na ne man daara laa ko yóbbu te alalu réew mi nag ñëpp a ko bokk looloo tax ñun ba ñu nekkee maire ba léegi ni 2014 dañu boole daara yi donc ren jii nii dañ cee boole daara yi ñoom ñu am seen commande boo xamante ni ni ñun te bu ñu jëndal leen waaye ñoom ñoo ne lii la ñu soxla ñu jëndal leen loolu ñu soxla ci en fonction li nga xamante moom la ñu am kon loolu moo ñu dajale woon tey jii ci ndigalu monsieur le maire Malick Fall ñu jox école française yi seen dotation mu nekk ay rame de papier mooy këyit yu weex yooyu noonu ñuy binde jox leen encre parce que daaw joxoon nañ leen ay machines yu ñuy defee photocopie waaye tamit ñu jox leen craie de couleur jox leen craie blanche ndax tam ab école bu pour mu fonctionner lu bon jàngalekat bi su ŋàbbee rek mën naa commencer góorgóorlu en attendant mu dem ci leneen. par yi mu ngi toll ci 10 millions yoo xamante nag dañ ciy dindi TVA 18% fukki millions soo ko dindee day daal di nekk 1,8 million mul boo xam ne da cay deñ fala buuda mënta ñàkk il faut nga génne 18% yi kon la cay des soo xayma day daal di nekk 8,2 millions loolu pour que ñu bañ a xalaat ne rek opération arithmétique la nangam plus nangam divisé par nangam égal nangam. yéex bi nag dafa fekk ne ren li ñuy wax fonds de dotation ak fonds de concours nguur gi da koo yooy xot joxe ñun daan nañ ko joxe balaa le 1er octobre waaye comme dañ koy yéex a joxe ren jii nii ñu ne woon rek nañ xaarandi ba jot ci maire ba mu ko jotee ca suba sa moom la def commande bi tey jii nii bon moo ñu dajale pour ñu mën koo jox kon donc loolu rek moo ko waraloon waaye du manque de volonté waaye ay koppar la parce que éducation dafa def nekk li ñu ne wax compétence transférée maanaam dañu jël wàllu njàng ak jàngale gàll ko ci ndoddu collectivité territoriale yi muy mairie yi nit ki nag soo ko yebalee fenn da nga ko jox paas wala nga jox ko lu mu jëfandikoo li ñu war a jëfandikoo nag su xawee yéex a ñëw foog nga taaxirlu ba xam ndax da nga ca mën a jotam doo ci jot soo ci jotut nag nga def say pexey bopp pour defal sa bopp ndax soo toogee di xaar ki lay jox dépense mu xaw a yéex a joxe dépense doone naa toog rek foog nga def pexe lu bon nga sombil xale yi wala nga ruyeel leen jox leen ñu naan en attendant